salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu jullit ñëpp tey nuyu sénégalais yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci biti réew di leen ziyaara bu baax fas yéene yëkkati ñaari kàddu yoo xam ne kàddu yi laa biire laa ko jublu laa biire ci ñaari mbokk yi nga xam ne ñoom la yàlla teg àtte bi ci seen loxo muy Abdou Karim Diop ak procureur Abdou Karim Diop ak procureur Bakhoum baat yi may yëkkati di ko jëme ci yéen mooy fàttali leen ngeen xam ne yar askan wi ci seen loxo la nekk ci seen loxo la ko réew mi teg te bu ñu seetloo jamono ji ñu nekk saagante bi xastante bi waxante lu ñaaw ay balante gi bari na lool te li ci ëpp it dañ koy jëmale ci ay kilifa yoo xam ne réew mi leen tànn jox leen ay responsabilité ñuy ay institution naam nit ku nekk sañ ngaa farak ki la soob ki nga farul it nag sañ ngaa critiquer aw doxinam waaye na fekk la ngay critiquer ci moom dëppoog wala tolloog la ko réew ma dénk mu di ci liggéey mu doxe ca nu bokkut ak la réew ma doon séntu ci moom mbaa mu doxee doxin woo xam ne jàpp nga ne doxin wi am na doxin bu ko gën a rafet nga critiquer ko ca loola waaye kilifa goo xam ne am réew ko tànn mu ne ca bopp ba war a doxal ameeg njaboot aw nit nekk ci internet di ko saaga guddi di ko saaga bëccëg di yëkkati ci ay kàddu yoo xam ne sàmm bii sax du ko teg ci kaw juróom gi muy sàmm nga di ko teg ci kaw kilifa googe loola nag li muy indi mooy ak pëccëxoo ndax li ñu war a bàyyi xel mooy kilifa gi ñuy xas ak di ko saaga ak di ko ayibal ak di ko musibal am na ay njabootu deret am njabootu askan am njabootu politique te yoon mi nga xam ne ci moom la ñu yaakaar muy saafara problématique yi nga xam ne moo nekk ci société bi ci askan wi yoon mi ñu yaakaar mu saafara ko bu ko saafarawul dafay indi pëccëxoo mooy nit ñi dañuy jóg ne dañuy saafaraal seen bopp te bu ñu demee nag ba nit ñi jóg ne dañoo bëgg a saafaraal li leen naqari seen bopp bu boobaa béy day wéy mbuus saaga yi ñuy saaga président de la république c'est-à-dire ayibal gi ñu koy ayibal gi ñuy ayibal premier ministre am Ousmane Sonko loola yéen ñi nga xam ne yéen a amee àtte yi muy procureur de la république ak procureur général ku mu ci yéen am ngeen ci saafara te mën ngeen koo saafara ñu toog ci penc mi di saagawaate ak di xastawaate toog ci seeni kanam écran lu leen neex wax loola bu leen soobee mën ngeen koo saafara ñun ñii nag ay kilifa lañ ci réew mi naka jekk dañoo mos di alerte waxtu woo xamee ne réew mi soxla nañu yëkkati sunu kàddu kon duñu toog ba sénégalais yi di tojantey bopp mbaa ay nit di jóg jël ay yat dem fekk ay nit seeni kër ne dañuy dal ci seen kaw parce que dañoo xas seen kilifa ñun ñuy door a jóg di wax dañuy alerter ci bi nga xamee ne wax jariñ la li nga xam ne daal moom lay sàkku ci yéen muy procureur de la république ak procureur général ngeen sol seenu daal lu jóg taxaw ñii nga xam ne ñi ngi ci société bi di saaga ay kilifa ngeen traqué leen traîner leen devant la justice ndax nag démb ak bërki démb fi la ñu fekk ñun ñëpp te lii xew kenn ñemewu ko woon kon bu ñu demee ba ñeme ko rek day tegtale ne yéen ñi nga xam ne yéen a war a teg nit ñi ci yoon yéen a ngi yor ma seen laxasaay li ñu leen di fàttali daal mooy ngeen feddali laxasaay yi te teg nit ñi ci aw yoon aw askan nag kenn wërta fajal sa bopp te maa ngi dégg ci société bi ñu baree bari di wax ne lii bu dëkkut danañ jóg fajal suñ bopp lii bu dëkkut danañ jóg fajal suñ bopp nit nag wërta fajal boppam te fekk yoon a ngi fi yéen lañ dénk ab àtte am ngeen autonomie am ngeen liberté képp ku wax lu mu wërta wax ngeen woo ko li nga wax fan nga ko teg bu fekkee ne yoon dafa dal ci kawam yoon dal ci kawam daan yim yaayoo ngeen teg ko ci kawam loola yomb na leen trop ñii ngeen seetaanu société bi jaarwut li nga xam ne daal moom laa leen di dénk mooy yéen a war a yar nit ñi yéen a leen war a teg ci yoon saagante bi ñaaw na ba fa ñaaw yem bon na ba fa bon yem te lépp yéen a ko war a saafara
kon daal kàddu yi laa amoon ci lu may yëkkati ngir baaxee leen ko fàttali leen ne lii mi ngi ci société bi te yéen a ko war a saafara leen ko balay béy di wéy mbuus wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.